وجهت كلي قرب من الله حلا وهبا وزوق إلى الله وجهت كلي قرب من الله حلا yëf yi xëyee ba fi ñu toll daayira bi ñuy wax daayira soppe Cheikh Mouhamadul Fadal te nekk ca Difoncé sëñ Moussa waxuma jiite ko sëriñ bi moo joxe woon ndigal ci at yi yëpp buñ xëyee ñu dajale fi daara alxuraan yi ñu jàng alxuraan woo ay daara yu baree bari su ñëwee teew daara ju ñëw ñu dalal la yaag say donga jox la nga ndékki jox la kaamil nga tàmbali di jàng daara ju ci ne it sa kaamil bopp lañ lay jox nga jàng boo jàngee ba àggal ñu laaj la ñaata kaamil nga jàng ñu bind ko daara ju ci ne xam nañ lim bi mu jàng li nga xam ne ñi fi dajaloo ñëpp ci suba ba léegi mi ngi toll ci téeméeri kaamil ak ñetti kaamil moom mooy li nga xam ne jàng nañ ko tey jii ci bis bi
lu ko jiitu nag am na ay daara yoo xam ne doon nañ jàng Sëñ Fallu mii Sëñ Fallu Sylla Dramane mii wax na ne jàng na ci daaraam yi téeméeri kaamil ak fukk ak ñett ci ñeenti daaraam yi ak yeneen nit ñoo xam ne kenn ku ci ne waaw koy sëñ xaabaan nee na xaadimul xuraan jàng na ñetti junni kaamil ak juróom benn fukk kon moom mi ngoog waaw kon lim yi mu ne si ak ñi jullit ñi nga xam ne dañoo sopp Sëñ Fallu di jàng rek ñooñu kenn mënu leen a lim waaye daal jataay bi nga xam ne moom bi ñu xëyee ba léegi ci 9h ba agsi fii moom téeméeri kaamil lañ jàng ak ñetti kaamil ak ay xasida yu bare bari yoo xam ne kenn mënu koo lim ndax ab durus la noonu yi itam insha allahu rabbi lañ fas yéenee fanaane baas bii di jàng xasida yi ci di ko yëkkati ak di ko rajas ba bët set loolu itam ñu ngi la koy seedeel Mbàkke di la seedeel ne ñii nga xam ne ñoom lañ fekk nga xam ne ñoo ne ci kër gi yàgg jëfe lii bañ dab leen sëñ bi joxaan ñu ànd ak ñoom liñ war a def lépp def nañ ko rafetal nañ lool ndax ay gone yu ndaw yoo xam ne ñooy suñuy kilifa suñ ñëwee sëñ bi jox ñu ne doxal leen mbir moo xam ne fekkoon nañ leen ci ñu mën a nangoo ñëw ànd ak ñun jiitu ñu topp ci ñoom loolu seenu mbaax la ñu ngi la koy seddal Mbàkke di leen ñaanal di ñaan nga ñaanal leen ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér xam naa ne sëñ Moussa xuma bu fekkee yegsi na waaw Moussa bismillah kon moom bi nga xam ne mooy jëwriñ ji mu sànni ci kàddu yoo xam ne moom may gën a waaw loolu yi daal Mbàkke loolu lañ fi xëyee di ñaan it nga ñaanal daayira bi ndax démb rek bi ñuy siyaare sëñ bi dañoo jaayanteeg moom ne ko bâche bii nga xamante ni yaa daan jënd si alal di ko def dañoo fas yéene bu déwénee ak jàmm ñu defal la ko nga bañ cee doon dara nga xam ne kon jëmmi bâche bi ak li ci nekk lépp ak ñi ciy dal ak seen teraanga lépp dañ koo fas yéene gàddu nga ñaanal ñu Mbàkke loolu yi jàpp nañu lool boo defee ñii ñu ko yàgg àndalit nga ñaanal leen ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér sama mbokk mii di Sëñ Fallu Sylla Dramane ñu bokk dëkk ca Kajoor ma dëkk Longoor mu dëkk Sylla Dramane ñuy ay bokk yoo xam ne fii lañ xamante ak Sëñ Fallu Njaay Tindodi waaw si Moussa nag loolu yow ginnaaw yaa xam kii gi loolu yaa koy jot waaw jërëjëf Mbacke jërëjëf si moom daanaka kaddu gi mën na sëkk liñ ci leeral rek mooy diggante mbooloo mi ak jëmm ji toog loolu rek lañ ciy leeral day jëmm joo xam ne Cheikh Mamadou Amine Bara moo ñu boole woon ak moom buñ demee ba sëñ bi xat Cheikh Amadou Xabbaan mii la ñu boole kasara yëpp gu ñëwee moo ñuy dalal wax ak ñun ñu yëkkati addiya ji teg ko ci loxo loolu diir bu yàgg lañ ko ànd moom umpaliwul mbooloo mi am na lu ñu ci xam doxin boobu rek Mbàkke maanaam moo indi lii rek benn pas-pas rek la mooy fas yéene liggéey ak Sëriñ Fallu liggéey bi ci kaw topp ci seen ginnaaw rek ba ngeen gëstu rek gis du fii rek Madina ba ak fu ñu maa wooteel sëñ bi ab liggéey mbooloo mi dana fa teew teew ga ñu fa teew sax duñ ci sàkk sax sëñ bi xam ne teew nañ fi waaye dañu xam ne war nañoo teew beneen liggéey bu ñu yëg it te sëñ bi yëkkati ko dañu fas yéene kenn duñ ci man loolu ko Mouhamadou Mamoun waxee nag pas-pas boobu rek la ñaan ba sañoon bu màggal gi accès bu ñu mënta gàddu lépp it jëmmi kër gi moom li ci war lépp ñu watu ci sëriñ bi li ñuy fas yéene mooy tàmbale fi nga xam ne seenu kàttan gi foofu la man bi toll ñu tàmbalee foofu rek ba keroog ñu àgg ci sa mébét yi nga xam ne am nañ ko ndax liggéey bi dara rek génn ci Sëñ Fallu wax naa ko Sëñ Abo yaa fi Sëñ Fallu yaa moom lépp ba fi Cheikh Mamadou Amine di ne boobu Sëñ Abo mi sax xamutoon liggéey bi ndax duñ ko wàlle yaana fenn duñ ko wute aw tu duñ ko wute dara moom mii fi nekk it lañ ko waxoon bi muy soog a toog it ñëw leeral ko liggéey bi yëpp
xamal ko ne ko yaa fi Sëñ Fallu da dañ fi jëfandikoo lenn lu ànd ak sa ndigal te liggéey bi yaa ko moom lépp li ñu def lu mën a doon ci ndigalam rek lay tege Mbàkke ñun la ko seer li Mouhamadou wax nag noonu rek lañ ko wax ci kanamam biñ ko waxee sëriñ bi xam naa ko dañoo fas yéene jaayante ak Sëñ Fallu gën a àndaate liggéey bi ci gunge la ko ba loolu la ci mën a teggal ci teg-teg am na yéene teggil la ko fii nga ñu ànd ci digal ñu wóotu la ci liggéey bi fekk si kilifa yi fi newoon ñu ànd koog ñoom muy Sëñ Fallu Sylla mi ak Sëñ Fallu Njaay ba ci jàngati xasida yi Sëñ Fallu Mbay ak Sëñ Fallu Sylla ak Sëñ Malick Guèye ñoom nga xam ne ñoo toogee ne le nga xam ne seen toogaay boobu noonu lañu ko àndee ba fajar ànd ak ñi yëkkati loolee nekk gi mu ci ne bañ ko sëñ bi digalee dama ko xam ne nag Mbàkke nag ñu ñaanal rek ba lépp lu la ci waroon ca def ñu wóotu la ca defal la ko loolu mooy maanaam terale leen suñ kam lay kattan ngir liggéey lu ko rek ndax xam na ni yéen bis bi rek ngeen am lu ci waaye def lu mu tuttu yéen xëy leen ko ku leen di wala mu leen dàkk ne leen dàkk ci bis bii rek ndax ki ngeen am lu ne moom bis bii rek la am fonk mu ko fonk tax mu ko doon defalal boppam kon loola lu mu fonk la waaye lu bokk ci moom it fonk la nag ko am na ci guddi màggal goo xam ne Cheikh Abou Baraka moom mii la yebal te màgg asra xam ngeen lu xat la booba ndigal ñu ngi koy def di Kër Baay Suley boobu lañ ko doon màggal waaye màggal gi ñu mujj màggal Kër Baay Suley sëñ Xaban mii la sëñ Aboo yebal bala kook Alaaji Jóob guddi keroog moo fa ñëw fekk si mbooloo ñëwin woo xam ne wonu bett la wun yaakaarul wun foogutoon kon diggante moom ak mbooloo mi loolu moom booleeg Sëñ Fallu la lu ci manqué ci ñun la manqué waaye moom la ko war ci mbooloo mi aku yëg aku taxaw lépp matal la ko kon Mbàkke ñu ngi delluwaat ci jotaay bi di ñaan sama mag ju baax ji nga xam ne yéen ab sëriñ rek ngeen ko jàpp ba jàppaluñ ko mag mu gën fee yàgg lool te gën a wér yéen ji ma am ci liggéeyal Cheikh Amadou Fadel mu sott lépp dara bañ cee des te maa ngi koy yéen rek te ba gëstoo gis leen rek noonu lañ ko ñaanal jëwriñ ni kër Cheikh Amadou Basir suñ borom gën ko dëbb ak wér gën ko dëbb kattan bay nag gi nekk jëwriñ ci kër gi loolee yaakaar ñu am ci moom suñ borom dëgëral yaakaar yëpp noonu lañ ko ñaanal it Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi yàlla ko suñ borom gën a sàmm gën koo wéral gën koo dëgëral ku am yéene ci bis bi la lim ci man ak lu ci mënul lépp doo ko ci def ngir bëgg rek bis bi taaru noonu lañ ko ñaanal Cheikh Amadou Moutaha mi nga xam ne moom it mooy seen ndaw ñu jëlaat lépp teg ko ci loxoom mu mate ko sëkk jamono Sëñ Muur ba tey heure boo déggee ba Sëñ Muur noppee bu joxo Sëñ Moutaha doo ko xàmmee waaye muy jëmm ji woyof keroog guddi ajuma képp xatoon na te it mënoon naa joxe ngànt waaye teew daa ñëwal boppam muy loo xam ne mbirum Sëñ Fallu Sëñ Moutaha da ciy xeebu dara rawatina lu jëm ci bis bii kon nag loolu taalibe bi yëpp la ko defal waaye njaboot gi yëpp la ko defal Mbàkke ñu ngi lay seer kon mbégum taalibe bi ci moom ak seenu cant di ko ñaanal moom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba yéeneem ci liggéeyu sëriñ bi ci ron magam yu baax yii ci kanam rakkam yu baax yii lépp mu satal ko ki nga xam ne nag mooy seen rakk di seen ndaw nga yëkkatiwaat lépp jox ko ko te xam-xam bi mate ko yar bi mate ko taalibe gi mate ko teege mate ko ak dal gi ndax jiite mbooloo Mbàkke lu jafe la waaye si amul bëri ku ci am tawféex la ndax ba toogee ci mbooloo mi lu jotaay bi bari du wane yàkkamti tey duna kenn noppi te ñëpp lay diglu te bu noppee li muy wax rek mooy damaa bëgg daal bëgguma kenn génn damaa bëgg ñëpp àndandoo ko rek ndax xam naa ne ñëpp génn bëgg moo leen fi dajale mooy Cheikh Amadou Fadel liggéey Sëñ Fallu rek kon nag bu kenn génn nañ ñëpp nañ ko àndandoo rek kon nag Mbàkke moom it taxawaayam boobu ci biir mbooloo mi nga xam ne réunion yëpp ñoo koy ànd ñoo la ko géral Cheikh Amadou Fadel mii nga àndal muy Sëñ Fall Bousso moom sa taalibe sa rakka sa mbokk sa lépp ndax Sëñ Abdou Khari kenn ku ne xam ne diggante ba Sëñ Fallu waaye Sëñ Mourou waaye moom mii nag taxawaay mag ñi rek la taxaw ndax fu ngeen mënta teew boo teewee day mel ne yéen rek fa teew te mbooloo mii it damuy door ba tey taxaw na ci taxawaay boo xam ne néewaa na nga gis
kooku ci taxaw ci lu bari loo xam ne sax yëgu leen ko ci yitte ci taxaw jamono si Amadou Lamine ba ci si Abou Baraka mais màggal gi ma am ci wàccooy bu rëy ci boole rawatina ci diggante kilifa yi ak mbokk yi ak taalibe yi ko dugg ci biir ku fi ñëw rek moo xam muy mbokk la moo xam muy taalibe moo xam muy ràññu ko ci kër gi bu ko fekkee rek dana ko taxaw ba la mbëgg maam ko te moom saxlu sax ko ko ci gërëm soo ca noppee yow doo ko gisaat kon Mbàkke loolu ñu la ko seere di ko ñaanal moom it mosut aw fan waajuroo rek yàgg ci seen ginnaaw rek doon seen ndaw ci bàkk Sëñ Amadou Fadal Sëñ Amadou Sëñ Fallu Sylla mii nag ak Sëñ Fallu Njaay tindoo di mii ñoom dañ leen di fekk ci liggéey bi sëñ bi boole ñoo ñoom ñu yaatal ñu ci lool ànd kook ñun lool lañ ñuy wax it mooy liñ ci bëggoon te suñ kàttan àggu ci woon daa mel ne Sëñ Fallu dañ ñu leen di wommatal ngeen ñëw ngi mottali ñu suñu yéene jooju dañ naan may duñ la xalaatal loo xalaat ne moo koy defee rek mos fa buñ ca tàggu buñ ca xaar te ñoom suñu kilifa lañ kon Mbàkke loolu ñu la ko seereel Abdoulahi Jaw mi nga xam ne nag moom mooy jëwri ne baas bi te léppam di Sëñ Fallu ci waajuram ba tey waaye moom nag da ko àndoon ak Sëñ Alaaji Jaw mi nga xam ne mooy magam Sëñ Alaaji ku na xam ne postéefam ci kër gi ak yitteem waaye bu ma saan a gestu ci Abdoulaye rek na ci ginnaaw bi ne ba Sëñ Alaaji làqu xel yëpp ci moom la daal daje cër bi moom jox ko boppam waaye tànn ko sëriñ bi la dappoog nag bëggu taalibe bi yëpp ak waa kër gi daana ci taxaw de waaye ren taxaw na ci bis bi taxawaay boo xam ne musta am ci benn bis da cee joxe boppam ba jeex takk bi ci guddi rek daa am sens daa am tawfiix sax laay wax waaye kon doon dox ba mu yàgg mu daanu bi docteur ñëwee fii di siyaare bay génn gis ko na ko yow kat sa yaram bii ni ma la gisee warees na laa seet bi ma ànd ak moom di dem bi muy génn baas bi Ablaye mënut a àgg ci oto bi nga xam ne docteur ko lëngal boppam ba duggoo ko ci oto bi bii hôpital la ko téye ba 2 heures du matin mu soog ko bàyyi téye bi mu ko bàyyi bi mu xëyee daa jaajuwaat ñëw am pas-pas bu doon des ci liggéey bi Sëñ Fallu jaral na ko kon nag loolu bu ko defee te Sëñ Fallu rek tax yéen rek da ko defal ndax dara du yitteel nag loolu bëgg leen ndam rek moo tax daa joxe léppam nag te amul dara lu mu ci xalaat lu mu ci bëgg lu jëm ci boppam xéwal li ñuy bari soxla bu dara lu jëm këram loolu Mbàkke ñu ngi koy séeréel te am na ci loo xam ne mooy làmb ci poosam maanaam defal ko boppam du ko laaj te du ko xaar loolu ñun ñu ànd moom liggéey bi ñoo ci ko seere mboolem ñun ñii lu ñu soxla woo te suñu loxo jotu fa moo jóg du téléphoné day jógal boppam dox ba loolee sotti kon nag ngir tënk kàddu gi rek si ay seere laaju doon indi ci ñiy seqal liggéey bi mboolem sëriñ daara yi nga xam ne nag ñoom ñëpp war nañ ci liggéey bi ñu ñëw teew ànd koog ñun Mbàkke ci sa woote rek la ñu woote wuy si wuñ ñu waaye yéen lañ wuy si ndax Sëñ Fallu lañ wuy si bis bi nag bisim nangu ñaan la bis bi yaakaaru la démb daayira yëpp fa daje da ñaar fukki daayira ak juróom-ñaar base bi fees dell Sëñ Abo génn dem allié ba ñëw tàbb si ci biir mbooloo bi mbay ñu ci boppam loo xam ne jomm nañu ñun lu mat wax am na ko ñun fii ci biir wax te yàkkamtiwuñu loolu la ñu jomb la mënuñoo defal teraanga jópp loolu mbooloo mi yëpp bég fàtte sax toogaa bi yàgg bi ngir jëmmam jëmm ci tedd ji nga xam ne daa jóg dox jéegam yu sell yi ba tabb ci biir mbooloo mi jaayante gi ñu jaayante ngir liggéey ko Sëñ Fallu damaa daane sama kaddu mu ne Abo Mbeng joxal ma ñaar fukki junni maa ciy jiitu daane Moussa man sama jaayante ngoog sama jaayante Sëñ Fallu ñaar fukki junni yooyu daal lañ ko séeréloo na jiitu ci liggéey bi ma ne ko may Mbàkke jaayante naa ñaar fukki junni ma it mu jëm ci baas bi am na jigéen ñoo xam fukki junni lañ jaayante noonu la teel bi bu ne xaaju na may jaayante naa ndax bu sëñ bi daanoo nag benn teel bu wër a taxaw loolee nag ñu wan ko ne ñu it la ñu defal jom nañu kan Mbàkke waaye du ñu gën a gore kat
ñu am nañ yéene lañ man duñ ci desal dara buñ doon miraas suñ bopp sax danañ ko miraas ba nga xam ne ñun ay góor lañ jërëjëf Mbacke. ok kon jërëjëf Cheikh Moussa li tax moo jox la kàddu yi moo doon nii ndax wax ji mënutoon a ñàkk te ku xam li ci kër gi moo mën a wax kon jërëjëf kon sëñ Alaaji sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullah nee na bokki taalibe yi nee na mi ngi leen di nuyu ci ndigalal Cheikh Abul Baraka ak ñor gu ko seen jataay bii ñor nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax ndax ci bëccëg sëñ Jiili Buso moo ko njëkk a wax ne sëñ Fallu Buso nee na sëñ bi nee na buñ eggee ci ñi yewi ñi doon jàng alxuraan na nga fa teew defal leen xatmu te waxtaan ak ñoom biñ toogaatee ba takkusaan Abo Mbeng woowaat ko waxaat ne ko mu ngi toog ak sëñ bi nii dafa bëgg bu ñu sëlmalee takkusaan rek mu agsi fii yewi mbooloo mi loolu nag nee na da ak ñor gu ñor sëñ bi moo tax mu def loolu ndax li ngeen yendoo fii dara jiitu ko ci màggal gi ci màggalu Kazu Rajab gi sëriñ bi nee na su ma àndeek sëñ Fallu Buso day sëñ Fallu Buso mii nga xam ne day ndaw loo xam ne dafa jaay ak mbokkam jënd kook taalibe li sëñ Moustapha wax léegi rek mënees na koo seere ndax lu baree bari dañ koy ànd ci liggéeyal sëriñ bi ak loo xam ne si ne du ko yëg te bu tëdd jotee lu mu guddi guddi buñ ne ko sëñ bi nee na mu daal di bàyyi lépp lu mu doon def dañ koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi mu yàgg man li ko sëñ bii def loo sëñ bi nee na bu ñu egsee ci yéen ba def xat mi ba noppi na leen jotali ak cant tàmbalee ko ci sëñ Moustapha Xumma ñoom ñii ñi nga xam ne ñoo yor daayira bi jóge Ndakaaru ñu koy wax daayira di foncé te doon ay daayira yu baree bari doonatul di foncé rek mën na ne Sénégal gépp la te lépp cofeel rek moo ko waral ndax bëgg guñ bëgg sëriñ Fallu ak xër guñ xër ci sëriñ Fallu moo tax mujj yaatu ba xajut ci benn dëkk waaye ñu dajawaat ak ñu yàlla defar ñu nga xamante ni si ne seeni wayjur la sunu borom defar noonu lañ ko mën a waxe muy sëñ Fallu si la Daramaan mii ak sëñ Fallu Njaay mais yàlla defal leen tawfeex bis bi ñuy taxawal muy Kazu Rajab waaw seeni tur jiitu ci bis boobu seeni tur it dëppook bis bi ba noppi nag ñu laxasaayuwaat bokkoon démb ci alxuraan dikkaat tey jii di taxawaat bisub alxuraan ñii di waa ngër góog waa mbaye nag waa silla ak waa jolof di dongay alxuraan rek seeni waajur ak seeni maam yépp nekkoon ci loolu day tey jii kon day bisub Pastef ñu mel noonu sëñ bi nee na bu ñu jiitee dara nii rek la mën a mel ak dal nga fi fekk yar nga fi fekk teggin nga fi fekk lu ñu fi jàng mënoon nañoo jàng lu ko ëpp waaye sellal gi moo waral téeméer yi waaye téeméer yooyu itam ay junni da koo feelu ci biir Sénégal ak bitti Sénégal waaye fii mooy bopp bi waaye kon ñu xam ne kenn seen liggéey bii liggéey bu barkeel la sëñ baa ngi ñaan nii ñu ko taxawoo suñ borom taxawoo leen noonu seen lépp
ba bis bu ak seetee liñ fiy liggéey mën a yor Sénégal gépp ci barkeb sëriñ Fallou borom bés bi sëñ baa ngi leen di sant bu baax a baax wallaay wax ji mën na fee gën a ëpp sax waaye ak cant moom mënta weesu cant te lam leen defal ca biir muy baatin mu fekk si ñëpp loolu bu dikkee rek ngeen yëg ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah bi ñaan nañ ñaanal sëriñ Cheikh Aboul Baraka ci jeexal gi ak làmmiñu barkeel yi jógee ci bëccëg gi sunu borom guddalu fanam te wéral ko te wéral kilifaam di ab xaritam di wasilaam Cheikh Mouhamadul Mountakha ak mboolem njabeetuk sëriñ Tuubaa gi ak mboolem kilifa yoon wi ak seeni njaboot waaw taal leen loxo yi jërëjëf amin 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 amin